toujours en retard man nag en retard bi yëpp man dinaa leen wax en retard bi fi muy jógee parce que lii c'est pas normal lu ko war a commencé 17h00 ñuy commencé ay 17h23 mais lépp dinaa ko kalaame may bàyyi ba mu pare ma doon kaas sama droit mi ngi noonu ñu ngi nii képp koo xamante ne di wax asalaamaaleykum chers téléspectateurs de Diama TV rawatina ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaane fële si seen téléphone ñi nekk si YouTube bi ak si Facebook bi ñu leen di nuyu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm di nuyu kilifa yi diine ak kilifa aada bu baax a baax di ñaan yàlla ñoom itam yàlla defal leen jàmm bu baax a baax waaye comme ni ñu koy waxee toujours nee naa ba duggee si dëkk da ngay nuyu ñi nga xamante ne ñoom moom dëkk bi balaa boobu ma daal di nuyu baax a baax nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu koy nuyu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla dimbali ko ba mu eggaleeg sagom waaye itam su ma fa jógee daa ngi nuyu ki nga xamante ne moom mooy le grand jaraaf du Cap-Vert jara Allah gi sundoy mu baax mi ñu ngi koy nuyu baax a baax moom itam di ko ziar di ko jox wàccuwaayam tey si guddi incha allah di ngeen am li nga xamante ne moom mooy seen émission ndogu ak bi ñu defoon ak moom incha allah rabbi ngeen xaar ko rek à partir de 21h bu leen ko raté benn yoon waaye itam nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpital yi ñaan leen baax a baax yaa defal leen jàmm yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen kanam njaboot ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi aussi kazalika ñoom itam ñu ñaan leen baax a baax yàlla defal leen jàmm fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat ñun gënuñu leen waaye dafa fekk ndogal la rek waaye rek ñu ñaan yàlla képp ku nattu dal rek yaa naka suñu borom teggi si barke Seydina Muhammad ak ngoonu weeru koor bi waaye itam di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitul ñaan leen baax a baax yàlla yërëm leen xëy leen àjjana ñu rek ñu doon def si àdduna bi rawatina sama baay bi jiitu ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay rakkam wala ay magam aussi suñu ndijaay ju baax joo nga xamante duñ ko fàtte benn yoon muy docteur Diop ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax comme ni ñu koy waxee toujours rek macha allah tabaarkalla sama émission bu commencé du ma si wéet dama si am ñu ma si ànd toujours vendredi gisoon ngeen fi nga xamante ne moom mooy Tamarim Yadd ak Ramatulaay ñoo ma bunge woon vendredi waaye tey ñi nga xamante ne ñoom lañ tàmm di gis ñoo daal di ñëwaat tey muy Taaware ak nga xamante ne moom mooy Jooma ma am mbégte toujours ak contentement di feggoo ak ñoom si plateau bi gannaaw boobu dama leen di nuyu baax a baax di leen si wàcc waaye Taaware nuyu naa la naka ngoonu koor bi tey. maa ngi lay fay bu baax a baax di la ziar auzu billaahi mina saytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonant bi sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam nuyu suñuy ñaari waajur ziar leen dañuy nuyu mbokki àddina di nuyu mbokki internet di nuyu di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi macha allah di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñoom macha allah su ma si tourné si moom rek daa ngi nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama doom ndey joo nuyu naa la jox sa wàcc waay di am mbégte ak contentement féego ak yow si plateau bi macha allah soxna may naa du ma def lu du fay la waaye di ziar la jox la sa wàccuwaay dem contentement bu rëy bokk ak yow lii di plateau bi dëgg neex yàlla waaye di nuyu di sant sama mag ji nga xamante ne moom tamit kenn demul ba ko waaw di ko nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam dëgg la waaw macha allah mu ngi noonu ñun itam ñu nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal muy suñuy partenaire si li nga xamante ne moom mooy si émission bu mag bi macha allah tabarkalla waxoon naa leen ne leen incha allah rabbi am na loo xamante ne dinañ si ànd ak yéen muy sponsor bu mag bi nga xamante ne moom ma yàgg bunge muy dolli ma macha allah fu ma ne rek dama fay nekk ak moom waaye itam dama si nuyu bu baax a baax tonton Chéri ndax sonal naa ko trop kenn du moom maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye ñu ñoom tonton Bokar ñi nga xamante ne ñooy personnel dolli ma bi yëpp ñu ngi nuyu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye macha allah di leen ñaanal yàlla liggéey bi avancé ngeen romb fi ngeen nekk ndax yàlla mën na ko yàlla na ko def mu remercier bu baax a baax si kóolute gi ak li nga xamante ne moom mooy ni ñu koy joxee parce que joxe dafa metti rawatina nit jox yëkkati lu rëy jox la ko léegi tey nag dañu ànd ak yéen nee naa leen képp ku fi woote numéro téléphone yaa ngi seen bas écran 78 116 82 38 wala nga woote si 206 209 nga daal di am si li nga xamante ne moom mooy bon yi fi joxe am nañ bon yi 10 000 am nañ bon yi 5 000 waaye itam am nañ bon yi nga xamante ne moom mooy suñuy sachet ndogu ku fi woote rek incha allah di nga ko jot waaye nag damay jégaluwaat bu baax a baax bu dee ñi ma mayoon ñu ngi may dégg bu dee mën nañ fi ñëw suba incha allah à partir de 17h ñu ñëw ma jox leen seen peñe tegaal leen si benn bon dolli ma ndaxte boobu ba léegi ñu ngi xaar te peñe mënu fexe ba dem ndax sama cag-cag bi temps yi dafa xaw a saturé démb woon na ma bëggoon ko yóbbu mais finalement man du ma liggéey dimanche moo tax ma ne ko na bàyyi ba tey rek ku ma si dégg rek bu subaa incha allah ñu coordonné 17h bu soobee yàlla fekk leen fii si Diama TV ma jox leen seen sachet ndogu ma yaal leen dolli ma xanaa loolu mooy ndogu lu neex maa la ko wax macha allah mi ngi noonu tey nag li ñu indi moom mooy sukkaru
koor ku ne xam na ne bu ñu wooree ba toll fi ñu toll muy si 11e jour wala si 10e jour gars yi dañuy daal di def li nga xamante ne moom mooy sukkaru koor nag taaware teg na àdduna bi ndaxte di nga gis ñoo xamante dañuy bëgg te mënuñu ñii mën di ñaawale ñii def ndax gis leen ma ñii def pour ñu wax leen ay kii la mu fa indi wala ay kii la mu fi def taaware tey sukkaru koor loo ñu siy wax waa sukkaru koor moom macha allah liñ ci mën a wax bari na yaatu na ndax dafa nekk loo xam ne comme ni nga ko waxee kenn ku ne war nga koo mën a def ndax bu njëkk ba daanaka sukkaru koor da doon nekk loo xam ne soit que bu koor jotee nga xool mag ñu baax ñi nga dëkkal nga jël sukkaru koor jox leen wala nga yëkki sa sukkaru koor jox lu mel ni say nijaay say tànta wala koo xam ne daal jox nga ko cër teg nga ko kilifa mu dem nag ba léegi goro yi wuyu si wàll si ni ma mën a waxee ak jigéeni sëykat yi mu nekk loo xam ne nag jigéen ñi yóbbu nañ ko foo xam ne daanaka mën na ñàkk ndax sukkaru koor dafa nekk loo xam ne day neexal rek mais du force day ritaxal rek du force soo ko mënee nag nga def ko wàññiw la dara ndax nit boo dëkkee moom at ba at sax nga yëkki dara jox ko cër la ndax day gën a delloo boppam xam ne yow mii am na foo ko teg loolu rek la mais suukaru koor moom du force waaw du force am na nag ñoo xam ne dañ ko jàppee ne sama jabar ji daf ma ko war a jox force waaye du force ndax nit ki léeg-léeg nga def loo xam ne doo ko mën bu boobaa day metti moo tax nekk na loo xam ne soo ko mënee nga def ko du la wàññi dara mais soo ko mënul tamit ndax sëy du loo xam ne benn bés la da nga ñaan yàlla sax fa ba tax na yar axi teggin ak nekkin bu rafet ak dal maandu rek dafa doy loolu rek boo ko nekkee say goro daanaka loolu rek doy na macha allah mu ngi noonu tey nag ñuy waxtaan li nga xamante ne moom mooy sukkaru koor nag bu ñu ko waxee bëri na si amaana kër yi muy tas waaye itam bëri na amaana kër yoo xamante ne dina fa indi problème ñenn ñi dinañ si mer ñenn ñi tas si seen sëy ñenn ñi indi si xuloo boo xamante ne doo xam fu muy commencé doo xam fu muy tàmbalee mais doo xam fu muy yem waaye itam toujours dañ koy wax comme ni nga ko waxee léegi sukkaru koor du force mooy que li bambara naan jaagu yaa dara du jaagu yaa li ngay def mooy dama koy def te yàlla tax wala ma def ko ngir diw mais pas def ko ngir wanewu mbaa tey comme ni ma ko waxee keroog ne na am na jéeg joo xamante ne ñu ngi si biir kër amuñu seeni goro wala seeni njëkkee wala seeni waa kër benn njariñ loolu di leen tongu axatek bu sukkaru koor jotee rek ñu daal di ñëw sa jour ba indi seen teraanga wane ne ñoom lii la ñu mëne mu ngi noonu jooma macha allah li ñuy ñëwaat rek ci suukaru koor ndax dama naan suukaru koor ni ko waree waxee liñ ci mën a wax buñ toogoon tey ba suba di ci débat dina des duñ wax lépp ba tax na jigéen ñi rek laay ñaaxaat di leen dolli xel suukaru koor bien avant ñun suñuy yaay xamuñu ko woon suñuy maam xamuñu ko woon mën na am sax ñu xamoon ko waaye ci beneen anam wala ci beneen tuur doonul loo xamante ne maanaam force suukaru koor lu war a am la suñuy yaay nag ñu yàgg xam teraanga lañ comme ni ko war a waxee du ñàkk nga dëkkook nit dëkk bu rafet weeru koor jot ngay baalantoo ak maanaam jël dara mandarga la jox ko geste moo xam ne kii au moins am na fu ma teg kii kat cëral na ma maanaam suñu yaay yi noonu lañ ko gisee woon waaye ñun ñu dem ba dugal ci goro dem ba dugal ci njëkki dem ba dugal ci xaritu jëkkër dem ba dugal ci yoo xamante ne dama naan puukare la ndax doonul loo xamante ne dañ ko bind ci charia nekkul nekk ci alxuraan bëgg def la rek ak mën a waneewu comprendre nga man loolu lu rafet la nag mais bu nekkoon dafa yem ci suukaru koor comme ni ñu ko tuddee koor lu ñu soxla suukar tàndarma leneen ak leneen comprendre nga mais buñ demee ba suukaru koor excusez-moi Aïcha mu ngi noonu sukkaru koor ba léegi si la ñu nekk bu ñu demee ba sukkaru koor tey nekk loo xamante ne c'est forcé mbaa mu nekk loo xamante dafay yàq diggante mbaa mu nekk loo xamante dafay indi problème si kër yi loolu nag wax dëgg yàlla souhaité wuñu ko waaye itam yéen ñi nga xamante ne yéeneen seetaan am ngeen si wàll bu baax a baax boo leen bëggee participer ba ngeen dugg 78 116 82 38 wala ngeen bu saturé ngeen jël 206 209 daal di dugg si ñu daal di koy waxtaane teewul ñu daal di leen may si li nga xamante ne moom mooy suñu cadeau yi fi nekk muy ndogu yi ak li nga xamante ne moom mooy doole ma bu ñu àndal macha allah waaye itam nee naa la cadeau yi bëri na fi li fi am bëri na mais lorsque weeru koor bi di gën a dem rek ñuy gën a gis bagage yi di gën a ñëw ay la ko yaa ngi woon fu am solo macha allah maa ngi woon fu am solo dama doon wax ne suukaru koor doonul loo xamante ne lu nit war a forcer nit la wala lu nit di war a xaar ci nit kut kookut mu war a am bëgg def la wala mën def bëggul def doo def mënoo doo def du lu ñuy forcer kenn du teraanga boo xamante ne maanaam ba ngay sëy dañ ko diggaale wala ñu signé ko
yow yaay baax sa baax xam ne teraanga war na la sa digganteeg sa goro dëgg la nga yëkkati li nga war a jox ko te léegi la nit ñi commencé suukar koor boole ci ay togg boole ci ay tissu boole ci ay jesne boole ci or suukar koor li taxoon ñuy wax suukar meew café tàndarma li nit di ndogoo ci weeru koor li nit di jëfandikoo mais pas dem ba nit ñi léegi wujjante lañ ko def war a yóbbu na suukar koor bu yem bu sa morom bu mag nga ne kii merci damay xool li war a fi war a jeexalee maanaam ma tàmbalee fa jëm ajak-jak mu doon loo xam ne maanaam bu continuer rek dina yegg fu mu war ta yegg doon na loo xam ne rafetlu ma ko vraiment dëgg la nekkul lu rafet wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee tey may naa am benn vaxam wala may naa am benn paquet suukaram ak benn potu caféem benn potu chocolat am utul ko benn paquet meew def ko si sachet yóbbu ko jox ko ki nga xamante ne moom mooy goroom ka nekk sa kër gis na ne may naa dugal na fi mbuus xaaral xool mbuus ma la mu def xool naa mbuus ma la mu def jël naa mbuus ma lu nekk li si nekk def doublé naa ko naa ko 5 baa ma def ko 6 boole si vax boole si brodé autriche boole si aussi jasneer ak loo xalaat si yëre bu rafet rek da koy dugal si biir rien que pour daanaka ki nga xamante ne moom la fekk ci taaware du fi jeex loolu moom day xaw a doy waar parce que suukar koor li jarul concurrence daal dëgg la man dama naan sax yow mi nga xam ne xëy na yaa jiit ca kër ga sëy fa bu koor jotee war ngaa mën a woo ña nga xam ne ñoo la fekk si muy say mujj peccargo nga ne nu ñuy def ci koor gi nañ seet lu baax nu mu rafetee ñu defar jox suñuy goro bu boobaa ki amul sax ñi am dinañ ko mën a coiffer ku fettiir ko ba macha allah doo xam ne sax moom bokk na si ñuy joxe ak ñi joxewul na suukaru koor dafa nekk loo xam ne tamit benn instant du force mais day neexal sëy day rittaxal diggante ndax nag kër gi nga xam ne da nga fa toog sëy fa ñu valoriser la fa teg la sa place duñ la def lu ñaaw duñ la wax lu ñaaw teg la fu kawe respecté la bu da siy baax léeg-léeg bu koor jotee nga yëkki tuuti jox leen du la wàññi dara bu fekkee mën nga ko ndax loolu tamit bokk na si lii tax ñu xam ne ñoom ñi kat delloo nga leen seen cër yëg nga leen mais nag boo ko amul tamit du force boo ko amul nekkal si jàmm rek di ka fa ñëpp di reeg ñëpp am na ñoo xamante ne tey loolu moo leen gënal tey li nga nekk si kër keroog waxoon nañ ko fii te dañ ko waxaatee parce que dañoo dugg si temu si koor li nga nekk si kër di leen fóotal di leen baleel di leen raxasal di leen toggal amal leen njariñ gis nga tey jii man mi nga xamante ne mënuma loolu yow nga mën ko man mii tey mu nekk sama kër du ma nangu mu ko ñuy sous-estimer ki nga xamante ne moo ñu amal njariñ nga doole moo ëpp loo gis xaalis du dara da nga koy lekk mu jeex doole ji moom ngay continuer di liggéey ak nit ki koor day passé defee lu ñaaw ba koor passé nooy def ki nga xamante ne moo taxoon nga wàccee kële tey mu dem bàyyi la fa nooy defaat ka fa des ki nga xamante ne moo amaloon sa doole il faut ñu koy sóoraale aussi ci bàyyi xel bu baax a baax mooy li nga wax rek koor day passé weer la ci fukki weer ak ñaar koor benn weer la ci dëgg la soo génnee sa jikko ndax kii joxuma suukaru koor beew dem ànd ak ki nga xam ne jox na la suukaru koor yow fàtte nga 11 mois yi weesu teraanga bu nekk defal na la ko ci dooleem lu mu am ak lu mu ñàkk li nga am ak li nga ñàkk mu ñëw na la ko weeru la ci mbedd bi yaa may dégg suturaal na la suturaal sa doom nekk ak yow wala mu suturaal sa càmmañ comme si mënti doon que ce soit muy goro que ce soit muy njëkki tey leen li ngeen war a maanaam sakkanal leen li ngeen yor defe naa ne loolu moo ëpp suukaru koor bi nga xamante ne da nga koy def tey bala nga koo defaat déwén est-ce que sax déwén nga da nga ko defaat nit ñi nañuy bàyyi xel bu baax a baax ne démb am na tey am na ti suba day am te loo gis rek nettali gaa tax ëllëg da nga ciy bàyyi xel suukaru koor du dara geste la rek bu rafet mais du force boo ko amul doo ko def loo amul doo ko def dañ ciy bàyyi xel dëgg la te am na ñoo xamante ne ndeysaan suukaru koor mooy tax saa bu getee nit am si bor suukaru koor mooy tax bu paasee ñu nga dégg gendarmerie di minute du leen maa ko wax bu suukaru koor paasee ngay dégg ñi di jaabante si kër gi di dem a ñëw parce que dañ leen amee xaalis tey jii man la ma mën loolu laay def su ma tëddee nelaw maa la ko wax tey wëre lu mu mën moom lay def bu tëddee nelaw jooma kasaalika donc pourquoi ñun ñu nekk di xëccante si kaw di xëccante kii naan man maa mën lii kii naan maa mën la pourquoi ñu mënuñu amante yéen mën suñu biir jàppalante tey sama vax muur sa paquet de suukar sama paquet de suukar muur sa jasneer war nga naroon jënd jasneer gis ne ñaar ñi kat ñoo bokk kër amul lu ñuy yóbbu naa jël sama jasneer loolu mooy lu rafet balaa ma koy dem du ma ko jënd ma def ko xaalis ku ne ma jox la dara ne dama si naroon jënd jasneer kat waaye am 30 000 kii am 30 000 yoo jëlal 30 ñu dem yóbbu ko suñu goro suukaru koor te li ci neex yow mi def loolu sa jëf suuluwul de taar dañ dina feeñ di nga xam ne kii ndax lu dul dëgg ko gën te lu dul dëgg du yàgg tey waree war na yóbbu suukaru koor ni nga ko waxee mu am paki suukar Marème am njëgu jesneer jël njëgu jesneeram
am xol bu yaatu partagé kook ware yóbbu ko ware bu nekkee kuy fëkk jëf sa waxu ko bés day ñëw maanaam ay la yoon mënul ñàkk ñoom dinañ dem ba xam ne kon kii suukar koor bi mu indi woon ni mu duunee kon Marème moo fa jaar bu amoon code 10 20 lay am kër ga dinañ ko gën a fonk dinañ ko gën a bëgg waaye dinañ ko gën a jox cëram da nga xam ne jéeg juy defar la ndax xam nañ dooleem li mu mën bu ñëwoon daanu ci kaw ay wujju pertogam mais dafa coiffé lépp defar ba mu rafet jéeg ju baax noonu lay mel mais am na si ñoo xamante ne tey dañuy wax taajooma dañuy ñëw tey nga ñëw ne taa Marème man kat am naa nangam kële ñëw ne man am naa lii ñu ne am naa lii ñett ñu bokk kër gi di sëy yaa ngi dégg bi ñu commencé di sëy nag ba ko weeru koor ñëw koor gi ñëw ñu war a yóbbu sukkaru koor nga jox nga ne ñun wane ñu ñëpp ku nekk li ngay yóbbu ñu ne waaw de ma yolla ko ndànk si suufu dem jëli ji lu ëpp li nga yóbbu ko sama ne baale ba ngeen joxe ba pare mu indi sama mooy affiché bi nga wax affiché lan indo dawal ko ba jërëjëf loolu moom mu ngi ci kër yi lépp a ngi ci maa la ko wax loolu jikko boobu moom dama yaakaar ne jikko yi naafeq la ngeen baal ma ci kàddu gi parce que nga nekk ak say nawle ngeen wax li ngeen di wax ba pare teg li ngeen di teg ba tëral nga rocceeku dem def la la neex loolu naafeq moo koy def ndax nit boo honnêté dëggal sa bopp gëm sa bopp doon nit ku dëggu am na yoo xam ne boo koy def da nga ci war a xalaat ndax yaa ngi nekk ak say nawle toujours ànd leen di yëkkateendoo di tegandoo ndax loolu bu ngeen koy def day neexal seen kër te problème du am te saytaane du dugg seen diggante te seeni goro dañ leen di gën a respecté gën leen jox cër ndax suukaru koor moom comme ni ma ko waxee rek day neexal rek mais du force du force am jéeg ji nag dañ bari façon am na ñoo xam ne ñoom teraanga rek la ñuy xeexee dëgg la mais am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne mooy seen arme am na ñoo xam ne toujours ñoom ñu ngi lu ñu mënul si dañ koy def dès le début ba ñu duggee ca kër ga rek la ñuy wane ne ñoom lu ñu mënul duñ ko force lu ñu naturel la ñuy dund seen poos li mu àttan lu ñu mënul duñ ko def loolu ca kër ga nag di kaf di ree di togg di yekk amuñu duñ nekkuñu ci leneen bu ko rewuñu defante wuñu lu waay di def suñ ko mënul sangu ñëpp a bàyyandoo loolu mooy yoon am na ñoo xamante ne tey loolu lañ lekkee seen kër tey man ma am yéen yàlla mënew leen gan man ma am ne dama war a yóbbu sukkaru koor sukkaru koor ku ne xam ne ne avant samay wujju peccogo di ñëw dama daan yóbbu sukkaru koor dama daan def beñe def jasneer def ndawal ginaar sa ñooñ samay ginaar ba mu baax xam nga sukkaru koor dañ ko dafa élevé wu léegi parce que léegi da nga yóbbu sukkaru koor oo géwél fa yëg ko waaw oo tamakat jël sa ginaar njoñ ba mu baax defar say soos teg lépp nga teg nit ñi di tëgg est-ce que loolu tamit bokk na si li nga xamante ne moom mooy weeru koor gi ñu nekk dañuy xaraam dafa àndul sax àndul xaraam mën lañ tëgg mais yow da nga ko doon def ba tey nga am say morom yoo xamante ne tey mën yàlla mayu leen loolu tey est-ce que doo wàccee sa bopp nga marché doo ak ñoom mais déedéet saa bu weer di ñëw at di ñëw rek muy gën a yokku ngay gën a ñaawal ngi si biir bu yóbbu ga tey nga naan ana diw yow génnal damay yóbbu sukkaru koor tey xanaa yóbboo ko wala naan bu ma yóbboo kenn dootul yóbbu tey te pourtant mënoon nga ko def ci anam mënoon nga yóbbu sax loo bëgg yaa xam sa ginaar yaa xam sa méchoui yaa xam say jesne say or yow noo ko sentir def waaw mbooloo lan nga ci mbooloo mi ci def lan moo ay tama pour lan pare laal ko statut laal ko TikTok nit ñi gis ko pour lan loolu mooy wane wu xam nga man bu doon man la ñi nga yóbbu sukkaru koor ñoom si jëm bopp war nañ xam ne yàlla taxul dëgg la de yàlla taxul wax dëgg yàlla xam nga loolu dafay am mais tamit ñenn ñi dañuy profité si biir koor gi parce que sama genre gi ñoom xewaguñu donc bu ñuy xew dañoo bëgg defar ba mu baax koor gi mu ngi ñëw damay bëgg yëf samay maa def lépp dem teral njëkke teral goro donc loolu mën naa ne mën na bañ a ñàkk si weeru koor même boo xew mën nga ko xool beneen bés boo xamante ne mën na gën a rafet génn weeru koor nga jàpp bés boo xamante ne ma nga ko defee noonu c'est pas forcé mënoon waroo def xew ne dama war a oo ñëpp ñu ñëw toog ñëpp da nga war a ñëw toog lekk ba suur naan ba mandi ma def xew làng oo ñi ñëw ñu andi sawar loolu amoon na lu ko gën nga ni ñu koy defee si koor gi ñu ko doon defee noonu amaana kenn du sonn tey mën naa def lii sama morom ëllëg mënu ko joom mënul leen loolu mais dañuy dem uti ay bon uti gi lu ne ñu uti ji ko ñëw boole ko si pour rek def li nga xamante ne moom mooy sukkaru koor ay est-ce que tamit jar na bor di la si fekk déedéet sukkaru koor moom jarul bor dëgg yàlla mooy li may wax rek boo mënee defal ci sa doole fi mu toll mais jarul dem di lebi jarul bor parce que suukaru koor nit ñi ñoo ko rëyal yóbbu ko foo xam ne weer wu màgg la nag yëkkate ay teraanga di ko def suñ borom da koy ful rek bu déwénee nga mën lu ko raw mais nga oyofal ko def li sa poos attan ba nga xam ne yow boo ci jógee ci weer woowu doo am benn bor bu lay toog jaru ko parce que yëkkate benn affaire boo xam ne aar la sax loo xam ne comme meew benn potu meew
benn sachet meew ak benn Tàndarma, brosse suukar dëgg la, benn sachet tàndarma jox sa goro sax teraanga la teraanga la mais dem lu ne nga kii ko comme ni nga ko waxee ngeen doon groupe mais jàmm sa tëggkat yi teraanga ne la. fi loolu yëpp amul benn amul sens billaay amul sens nañ xoolaat parce que suñu bu bopp. fekkee def nga ko tam te bu koor gi paasee nga indiwaat sa reewande teg ko ca kër ga amul sens Dëgg la. am na ñoo xam ne suukaru koor la ñuy profité pour jënd goro yi Dëgg la. pour tëj seen gémmiñ yi du ñu wax dëgg la. mais dama naan nit moom waroo profité si suukaru koor pour jënd say goro parce que kër ga nga ne di fa sëy sa jëkkër bëgg la ba Dëgg la. teg la fa Dëgg la. te macha allah bañalu la dara kon kooku ay waajuram mën nga nekk ak ñoom beneen anam boo xam ne bu koor jotee rek si ngay profité di jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet bu koor ga passé nga dellu si say jikko Dëgg la. loolu amul benn sens amul benn sens ayca yow mi nekk régie bu dee yaa ngi may dégg xëccaatal ma sama kii boobu sama caméra bi de dama xaw a sori torop wala ñoo bëgg bagage yi feeñ waaw la gën a jege mu ngi noonu donc comme ni ñu koy waxee toujours rek nee naa leen xam nga sukkaru koor thème sukkaru koor boobu ba léegi am na ñoo xamante ne tey moom lañ débuté xam nga lu tax bëgguñu problème yi di am am na ñoo xamante ne loolu ñuy wax noonu sa safu leen li ñuy wax nii tey ñu doon débat démb safu leen bu ñu doon def tey benn dañ koy yokk suba def ko ñaar ndax lan ñaata at la yaa ngi wax rajo yi di wax ku ne di wax muy xëy di gën di piir dëgg la safu leen mu ngi noonu donc il faut ñu bàyyi xel baax a baax bàyyi xel que ne am saxul te ñàkk aussi saxul tey jii man taaware mën na yóbbu sukkaru koor gu toll ni àddina yóbbu ko su man maa ngi tey aw ma dara bu subaa yàlla may ma mën a yóbbu double lu sukkaru koor dégg ma la moom mi ko yóbbu ren est-ce que déwén dina est-ce que looloo tax nag ñu ne sëyukaay da nga fay def loo xam ne day continuer dëgg la tàmmal leen loo xam ne jikko yooyu moom lañ lay xamee pour toujours te it jéeg ji yemul ci suukaru koor rek ci cadre maanaam ci koor lañ ne waaye nekkul ne ci loolu rek la ñuy yem dëgg la ndax dañoo dugg ci kër yi ndax bu ñu ñëwee bay wax ci jéeg ji ñu ngi ci biir kër yi bu ñu ñëwee bay wax ci suukaru koor ñu ngi ci famille bi ñu ngi ci njaboot bi ñu ngi ci biir kër yi fépp la nekk am na jéeg joo xam ne fi war a waxee foofu laay waxee am na jéeg joo xam ne dañuy nekk ci kër di wane jàmbaar di wane mën nañ liggéey dañuy liggéey maanaam dañuy raxas dañuy bale ngis tan bu ñu ñuy toogee dëgg la dañuy takk lu seen digg plutôt di bale di defar bu fa kenn nekkul waaw laa ilaaha illallah bu kër ga doon génnee ay saxit duñ ko xool am na jéeg joo xam ne bala ñoo mën a liggéey nit gis leen dëgg la bala ñoo mën a def teraanga nit di leen bàyyi xel wala nit gis leen dëgg la bala ñoo mën a yor soo marché bu jag ay nit toog ñu romb wala yor am na jéeg joo xam ne noonu la ñuy sëyee dëgg la tàmm naa ci naturel nit loolu dul continuer di commencé nit da ngay dëggu waaye mel nii tey suba nga mel nii doy na waar chaque jour ñu gis ko fi dëgg la est-ce que am na ñoo xamante ne xam nga tey maa ngi déglu tey maa ngi si tànn télé di déglu même thème dañ ne am na ñoo xam am na koo xamante ne nee na goroom moom bu fa doomam nekkee si la goroom comme jabar doomam si lay nekk ak moom si jàmm loolu si tricherie la bokk di foo di kaf di ree bu demee kër ga lu ko neex la fay def day bërëj ji booli di fël kaas yi di def lu ko neex imagine tey yow nga ne man balaa may def dara lu baax rek nit toog mais loolu tam est-ce que tam yaa ngi sóor parce que tey mën nga def loolu si kanamu nit ñi tey nga génn solo nit ñi di la tagg di la waxal yow mi nga xamante ne yow moom nga yow mooy gorom yow nga dëkkal doo wax doo saxat naa kii xool ko na mu soxoree wala nu mu iñaanee li tax xamul te xamul lu mu nekkee si biir kër gi du jeex mais loolu yëpp am na ci kër yi jigéen ñi dañ bari te wute dëgg la macha allah jigéen ñi dañ bari te wute ndax am na ñoo xam ne dañuy sóoraale mag mi ñu dëkkal dëgg la ñuy bàyyi xel nag di sóoraale mag ñi ndax mag ñi ci kër yi léegi wéruñu mag ñi wéruñu dëgg la comme ni nga ko waxee sànq di yëkkati ay bool di sànni di teg di ñaawle te bu sa jëkkër toogee ngay wane ne dangaa yaru léegi au retour say goro luñ def sa jëkkër du gis defa boobu rek mooy goro yi sama jabar li muy def lu baax rek la dëkkeek ñoom ñoo ko bañ wala ñoo ko wala ñoo ko fekk moom la muy wane bu jëkkëram toogee bu fi defanoo jigéen ñi dafa am ku ne ma da ngeen di xas góor ñi mais jigéen ñi dañoo lëndëm kiris la daara waxoon nee na góor moo daw courant bu coupé waaye bu courant bu coupé di nga gis tuuti mais bu courant coupé doo leen gis dara ndax da sa ngi mel leer la wax lu leer la doy na waaw am na si jigéen ñoo xam ne nag dañ am yar dëgg la dañ leen a yar dëgg la si seen sëyukaay doo dégg ñu sëqat doo dégg ñu billaay dëgg la ñu yëngu
exemple dama si jël exemple sama benn jabar caan san keroog maa ngi koy nuyu de passage dëgg la moom dafa nekk jigéen joo xam ne ci ay qualité am puso sax boo ko soxlaa puso di ko jàmbat ca kër ga même su ko amul jooma li may danaa ñokket jóg jëndi ko ndànk ci sutura ñëw indil la rus na nga àbb ko dara wala nga soxla dara mu gàntal la ne la yoruma xam nga loolu yëpp ay jikko yu rafet la ba tax na jigéen macha allah nag ay rakkam yi ci kër ga di roy ci moom topp ci ay tànkam di roy ci moom dëgg la yàlla boo gërëmee rek day daal di lu baax a neex roy xam nga kenn jigéen de façon bu ne am na ñoo xam dañu am yar ami teggin dëgg la duñu sëxët duñu yëngu macha allah xam nga comme ni nga ko waxee foo dem am nañu baax am nañu bon waaye tamit généralisé wuñu waxuñu ñëpp dañoo mel nii wala ñëpp dañoo mel na le suñu waxtaan ak ñoom sottinte xalaat la ak def lu baax donc ñun waratuñu xas jigéen waratuñu ko xas waratuñu wax jigéen ni ak kii nangam kii nii dañoo war a xoolaat suñu bopp defaraat suñu toogaay defaraat suñu nekkin si biir kër yi defaraat suñu nekkin si biir liggéeyukaay yi parce que ñu ngi jooy lii si kër yi mais am na ñoo xamante ne fa ñuy liggéey la ñuy dundee la nga xamante ne moom la ñuy dund jigéen moo la koy teg fa la ñuy souffrir am na ñoo xamante ne ñu ngi sa seen liif jànq ji comme tey ñu liggéey si kër ñu nekk seen i bureau am na jigéen ñoo xamante ne dañ fa nekkandoo ñoom ñaar kenn bëggul gis sa morom boo soloo génn romb la wala nga nekk sa bureau mun la kii nanga mu ngi xool nu laa lu mu lay jéem a yàqalee moo tax daal ñun jigéen dañoo war a dellu soir suñu xel te bëggante surtout loolu surtout bëggante jàppalante mooy lépp li nga xamante ne moom ngay gis ayca 78 la ubbi ma ligne bi mbay c'est bon 78 la 116 82 38 78 116 82 38 numéro yaa ngi seen bas écran jël leen ko ngeen daal di woote ñu may leen si bon dooli may mbaa ñu may leen sachet yi nga xamante ne moom la ñu teg pour seen ndogu neex waaye tam ñu ngi préparé waat lu am solo loo xamante ne macha allah comme ni ma leen ko waxee woon nee naa saa bu korité di ñëw saa bu tabaski di ñëw saa bu tamxarit di ñëw xam ngeen ma ak yéen si feet ndax saa luy ñëw dina rek naa def sama participation grâce à ñi nga xamante ne ñoo siy jàpp tonton Moussa Ndiaye maa ngi koy remercier di ko nuyu bu baax a baax au passage ndax moom kenn du moom macha allah monsieur le maire kazalika macha allah ñu leen di remercier bu baax a baax di leen jox seen wàcc waay xam ngeen ne man kese mënuma lii wax dëgg yàlla bu du woon seen doole it man duma si def dara parce que aw ma lii laa ñëw teg sama dooli ma ndax xam naa ne sama demee dinaa am dooli ma ñëw teg ko émission yéen émission yu neex macha allah tabaarkalla ayca mu ngi noonu mën ngeen dugg si ligne bi ubbi na mën ngeen dugg 78 116 82 38 wala ngeen jël 206 209 su ko defee rek ngeen daal di mën a am si peñe yi maa ngeen am aussi si dooli ma bi jooma tey suñu génération weeru koor xam keroog toog nañ fi ñeneen xale yu jigéen yi xale yi nga xamante ne séyeeguñu dañoo wuu bët tey xale yooyu ñooy def loo xamante ne weeru koor jot weeru koor day jot ñu wacc seeni yaay du ñu lekk wacc seeni yaay bu ndog jotee ñuy toltolaan du dugg ut fu ñuy dugg fu ñuy génn pour ndogu li mën a réunir ñenn ñi dañuy am café du ñu am sukkar seeni yaay di jooy yëre yu ngi sol seeni rakk war a korité seen rakk war a sol yëre du ñu sol yëre de ñoom ñu ngi jël li nga xamante ne moom la ñu am ci ko dajale gis nañ ne seen yaay ngi dem mais dañuy dajale pour dem bëggale ci yaay jàmbur est-ce que tamit loolu jar na ko ñun suñu génération tamit ñi nga xamante ne amaguñu jëkkër tam moo lañ bët de ñu ngi yóbboo sukkaru ko baaxul dañoo graaw dañoo wóobët dañoo vulgaire la yii yooyu la ñuy def ak yeneen ñu ko romb dëgg la ndax yow da ngay gis sa yaay weeru koor mu ngi toltolaani mu ngi dugg ci lu ne sonn xëy na da doon njaay bi demeetul noonu xëy na da doon liggéey bi taxaw na lu mu si mënti doon weeru koor ku ne xam ne dafa metti weeru koor loo doon def benn bu weer bi dikkee te boo doon dépassé 1000 francs di nga dépassé 3000 dëgg la parce que ndogu weeru koor moo gën a metti dépense weer yi ndogu booy boole añ ndogu booy boole ak añ te bu dogu jotee di nga bëgg a taaj sucré di nga bëgg a taaj salé di nga bëgg a taaj reer bu baax lépp ngi ci biir say dessert muy noonu xamante nañ day metti mais di nga gis xale boo xamante ne ndeysaan da nga gis ku yërëm yaayam lu mu dajale ñëw jox yaayam yaay ma jëndal la lii mu ngi romb tàndarma mu ngi jënd indi yaayam mu ngi romb chocolat am ñoom te amuñu mais da nga gis geste yi ñuy def da nga xam ne yërëm nañ seen yaay ñu ngi jéem a def le tout pour jàppale seen yaay nga gis koo xamante ne yaay ji danaan ko dama jëndi ndogu mu ne yaay tey lan laay togg yaay ji par exemple ne ko ginaar jox ko 10 000 day nduggee 7 000 yi nëgg 2500 yi suba mu defaat noonu jëlaat 1000 francs gannaaw suba ba mu mat ñaari junneem def na peñam bu baax wala yu baax dem jox ko gor wi wala far wi ay waay yaay ji dinañ dee far wi kay yow bàyyi sa yaay xamul nu mu def
ba jël dépense wala sa papa jox la yow nga war leen sakkanal li ñu yor au contraire jéem a ut loo ci teg bu dee doom ju baax nga bu nekk amoo loo ci teg nga doylu ci liñ la jox jéem leen ko sakkanal waaye déedéet da ngay korkoral li nga xam ne say waajur moom lañ lay jox yóbbu leen wala tangu reet bu baax sa yaay new fi nga takk dugal ci mbuus wala si saak mais lu koy jàngi yóbbaale ko du fi jeex moo fi ne stratégie bu la ñuy teg ñoo xamante dañuy toog bu doon jëli ginnaaw toog ba mu baax seen i biir kër seen yaay foo ne ñoo ko moom ngi def ko si bool ba mu baax yóbbu ko seen jabar te yóbbu la bul xam dinañ ko jaarale ci palanteer wala di takk ko doo ko ci saak doy na waar moom daal nekk ci kër gi rek stratégie bi dinañ ko teg ngir mu génn kër gi ñu mun ko yóbbu si seen i copain du jeex est-ce que jar na ko bàyyi sa yaay toog du jeex lekkul naanu nga jël sa yëf dafa ko ba mu baax di ko yóbbul yaay jàmbur tey sa yaay ne fi jàng yaay gi sa yaay li mu la amal sax yaay kooku loolu mooy yéene keneen kon yow yaay ko bàyyi sa yaay yéene jàmbur yaay jàmbur bàyyi sa yaay bi la jox loolu moom dafa ñaaw nit moom loo dul defal sa yaay jarul nga koy forcer di ko defal yaay jàmbur man toujours loolu laay wax man lu ma dul defal sama yaay du ma ko defal yaay jàmbur dëgg la sama yaay laay njëkki samay teraanga doo ko jàllale dëgg la sa yaay boo ko teralee sax ci sa doole ci li nga am moom si boppam mooy yaatal pour nga teral keneen boo def day feeñ sax day feeñ dëgg la mais teraloo sa yaay doon si yaay yoo xam ne bu ñuy bëgg seen doom ñoom ñooy yëkki seen alal def teraanga jox seen doom pour mu yóbbu effectivement c'est parce que doom ji lam wan yaay ji la dëgg la dafa teral yaayam déggoo yaayam du nëbbu yaayam mais bu fekkente ne yow looy def da ngay nëbbu sa yaay xamalu la dara dëgg la ngay def lu la neex togg say ginaar comme ni ngeen ko waxee romba sa yaay wala nga dem sa kër xarit toggee ko fa ba mu ñor na gàddu yóbbul sa yaay fa bàyyi sa yaay leer na ma ne keroog sa yaay mu roog beurre wala chocolat lay mu kese sax nga naan ñëw na xale bu baax du def loolu xale day jël bëtam comme ni ma ko waxee teg ko ci yaayam xool fa muy mitti ci xolu yaayam mu teg fa loxo xale bu baax noonu lay def dëgg la doom day teral waajuram teraanga nag buñ ko waxee buñ ko teg fu ne mën na nekk lu ne teral sa yaay sax bokk na si toog fam la toogloo réglé dëgg la waaw loolu yëpp ci teraanga la macha allah tata Sowsu Faale ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom mi ngi ba fële sa géejawaay macha allah léegi rek maa ngi ko def samay socc nee naa leen géejawaay la nekk toog fa ginnaaw arena ba macha allah nekk jigéen bu am jom jigéen bu brave macha allah man dama ko gis gën a am jom parce que des fois di nga jël sa bopp yaakaar ne yow mi sa lépp mat yow yaa mën lépp fekk am na koo xamante ne yaa ko ëppale cër waaye moo la ëppale foofu la mu mën ndax kii ku am problème si moom ngay daw ñëw macha allah mu nekk ku baax koo xamante ne du taay yi du sonn benn yoon si doomu aadama yi ñu ngi koy nuyu baax a baax démb daf ma woone ma dinaa la bàyyile sa ko si fële attention yow daal doo sonn man damaa rus sax billaay yàlla xam na ko boole maax ñu ma jox takkaay ba pare boole maax koo xamante ne dafa jël alalam joxaat ko ne ko bu ñëwee nekk mu dool si sa ko si ne ko maa ko doolee si teraanga yi macha allah yéen amu seen fay maa ngi leen di ñaanal yàlla baax a baax yàlla gën leen yokk dëgëral leen ba lépp li ngeen def si man suñu borom di ko ful waaye itam kenn du ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire ndax nee naa la dama toog keroog émission rek mu oote fi si direct sax nag ne ma naa ñëw mu jox ma si jaar yi mu indi bees man la bëgg ma njëkk si takk jaar yi nag dafa ma réeroon waaye feeñ na nee na dina jox yeneen waaye yooyu ba léegi denc ko maa ngi ñëw jël ko maa ngi ko remercier bu baax a baax ndax kenn du moom gis nga takkaay bi ñu teg fii moom moo ko fi joxe waaye tamit li nga xamante ne moom mooy Daara Khoudoss cosmétique ñu ngi nuyu baax a baax nuyu waa Daaru Salaam textile global textile Assane Fall ñu ngi koy nuyu baax a baax macha allah xam nga su la yàlla boole ñu baax rek macha allah tabaarkalla waaye tam nit si loo mënti nekk rek dangay yaatal ndax nga mën a am lu baax macha allah mu ngi noonu ba tax na mbégte laay am toujours ak contentement si ñoom ay ka taaware ñu dellu si waat di wax si li nga xamante ne moom mooy sukkaru koor tey jii yéen yaay yi nga am doom joo xamante ne dafa sëy doom jaa ngay sëy yow sa benn xarit la ñu may keneen mu bokk ak sa doom fi nga xamante ne moom ngeen nekk di sëy sa doom ak sa doomu xarit ñu bokk même kër di sëy donc foofu yéen a ngi concours di njongante ku sa morom gën a mën a def teraanga weeru koor jot ngeen war a da ngeen di yóbbu sukkaru koor yow nga ne sa doom bul yóbboogum bàyyi xaaral ba kële jóg ma xaw la mu yóbbu li mu yóbbu noonu si laay mën a sukkandiku man pour daaneel man li may joxe donc xaarante boobu pourquoi muy am si diggante ñaari yaay yi nga xamante ni tamit sax bokkuñu jëkkër loolu moom doy na waar ndax yow mi nga xam ne dangeen xaritoo ñaar ñi nga xam ne ay xarit lañu ba seeni doom tase di sëy dëgg la
yéen jàppale seeni doom rek ba bañ leen a tàmmal wujjante moo war a nekk seen yëf ndax boo xoolee yéen ci noonu ngeen àndee kon ànd boobu ngeen ànd mu rafet ba seeni doom tase bokk sëyukaay da ngeen war di jàppalante jàppalante bi mooy kenn si yaay ndax toujours Sénégal damay wax ne bu kenn deful pas liñ bëgg a lijjanti pour mu réussir day difficile ndax boo toogee rëy fi nga toog ne du ma dem moom it mu toog di préparer terangam yow ngay préparer pour mu sotti day xaw a doy waar mais bu am na si yaay yoo xam ne mën nañ juboo sax comme ni nga ko waxee ba nga xam ne mën nañ boole benn bés bu ñuy yóbbu teranga ji wala ñu boole ko sax mu doon benn yóbbu ko amaana sax mën nañ ko bañ a doole te boole mu doon benn xam nga mais mën nañ ko boole ba benn bés nu mu rafetee ba teraanga ji dem ci benn bés te kenn ku si ne boo wéeteeg sa doom da nga ko war di conseiller ay kii kat jàppal ne xëy na ku ci mag du ñàkk am ku mag moo la jiit ca kër ga sa mag la ndax maax yaayam dañoo àndoon ànd bu rafet looy def dee ko tàggu dee ko yëgal ngeen di ànd defar ba mu baax na yéen a bokk goro yi mais di wéetax sa doom di ruux di ko jay di ko wax loo xam ne bu demee ca kër ga sëyukaayam moom rek moo fay toog doo ko fa toog dañ ko yéene lu baax ut la ko fa ay noon dëgg la sa doom da nga koy digal ci sëyukaayam lu baax bañ ko fa utal ay noon sa doom dina ñëw sax wax la nga xam ne lii mu la wax mooy dëgg mais nga teg ci tànk ne ko loolu amul dëgg la waaw dama bëgg nga doxalee ni jël dëgg ji teg ko ne teg ko toor moom fekk leer ma la ne moo nekk ci dëgg loolu la yaay ju baax di diggaaleeg doom dëgg la mais doom boo yaay joo gis tey jii muy ruux ay doomam kooku bëggul doomam sëy bu rafet parce que tey di nga diggal sa doom loo xamante ne mën na ko yàqal sëyam bu paree bu imaginer mu yàqal ko sëyam mu dem toogaat bu ñëwee bu waxee bu nekk yow mi yaatax ba sama sëy tas loolu gàcce bëri na fi am pagaay nañuy góorgóorlu tata Sawsu nee na nit ku baax dafay jàppale say dangay jàppale say waajur mais itam waajur yi nañu approché wu si seeni njabootam si ay njabootam du ñu am réeroo xam nga loolu dëgg la waajur gu nekk day approché wu njaboot ñu bañ a réeroo tata Sawsu Fall merci beaucoup maa ngi si naan aussi ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kacigo maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaar moom itam macha allah nee na mi ngi nice lépp yow ndax say tànk laa jaar wax dëgg yàlla lu ma nekk rek yaa ma ko def mi ngi noonu maa ngi lay jaajëfalaa baax a baax di nuyu baax a baax tànn na koy nuyu suñu yaay yooyu nga xamante ne ñu sa kër ga mère Ñanga ak mère Daba ñu leen ziyaar baax a baax jooma comme ni ma ko waxee tey sa yaay def loola loo xamante ne tey dina tax sa sëy tas nga ëbbatiku ñëw sa kër ga toog lu ñu wax ma ne nangam damay bañ a jaar si wax ji nangam yaa nangam ba lii nangam nga nekk déedéet yow yaa ne ma nangam ba lii nangam seen nawle yi si tas yi ngeen koy dégg est-ce que tam dinañ sóoraaye loolu déjà dafa ñaaw diggante yaay ak doom ndax yow yaay mi jur sa doom dëgg la war ngaa jomb sax sa doom naan la yow yaa tax sama sëy nangam dëgg la yow mi jur sa doom nga doon jigéen sa doom di jigéen muy sa nawle ngay nawlem maye ko ci farata si yàlla sunna si Muhammad war ko sant sëy rek ngir ni nga sëyee bu dee yaay ju sëy nag dina sëy yaa doomam dëgg la nañ ko wax te gànna tabara su dee yaay ju sëy day sëyloo doomam dëgg la waaye su dee yaay joo xamante ne maar day taali nu ko neex la sëyee dëgg la du xam sëy bu normal bay sëyloo doomam man yaay yi laay teg toor à chaque fois ndax dama naan doom lu mu gis rek ba def ko yaayam ci la bokk dafa jàngi ci yaayam la ko jànge liñ naan doom jàngaat jigéen jàngaaniwul nday jaay roykaay mu ngi noonu comprendre nga jomb na yaay ju baax comprendre nga fekk doomam fa muy sëyee gis ay wala gis coow war koo fay di mel lu koy yee yow yéene woo sa doomu jàmm sa doom jàmm waaye sëyloo woo sa doom ndax leen na ne ay booy bu ko defee ci moom lay tourné liñ naan ay du yem ci bopp borom yaay nañ sëyloo waay yaay ju baax day mel ni Ami Diouf du fa jox a bay Samba borom gaay waaye yaay ju baax day mel ni Merloo loolu ndaam siré suñu yaay yu baax yooyu macha allah mi ngi noonu comme ni ñu koy waxee rek ba léegi yéen a ngi seen biir émission Mayna Show ñu waxtaan lu am solo muy li nga xamante ne moom mooy sukkaru koor macha allah comme ni ñu ko waxee am na yaay yoo xamante ne bëgguñu ndeysaan dara lu seen doom manqué si kër ndax da ngay sëy sa jëkkër mënul mbaa sa famille jëkkër mënuñu sa yaay lay suturaal am na yaay yoo xamante ne tey lu seen doom togg ñoo leen ko jox bari na lu seen doom teg ñoo leen ko jox mais yow mi nga xamante ne yaa nekk si kër gi tey sukkaru koor jot kooku nga xamante ne chaque jour moo la daan tegal ngay lekk lay tegal ngay naan nit jógee fële indi sukkaru koor ñëw teg mën bu ko yëgul yow yaa koy yëgal yaay toog naa diw de indi na fi tey li ma fi indi na ma ges ne indi ma yaay lim ba
loolu tamit est-ce que tamit waruñu si bàyyi xel bu baax a baax taaware. mooy goro yi ñuy jox teraanga yi. ñoom it ñoo yokk ko ay. waaw kay. ndax bu ñu ñëwee tey goro yi tamit wax la ca des. mais si goro yi la rek jox am na goro yoo baax am na goro yoo mel ni sama yaay dara fuqul seen gaana tawara kay. dara fuqul seen bët boo leen indiloon addinaa li si biir. ak dal lañ koy recevoir. loolu moom am na ak timit ak wan la ne dañu rek dañu doylu mais du goro yëpp mel noonu foo ne yaay yi nag boo demee ci côté bi am na leneen loo gis yaay yi dafa bari façon tamit parce que am na yaay yoo xam dañoo sëyloo seeni doom comme li nga wax parce que bëri na fi xale yu góor yoo xam ne seen doole demeewul noonu dëgg la te macha allah seen jabar foo leen gisee naw leen ndax duñu manqué dara boo leen gisee mën leen a présenter doo ne cim ci yaay ja lay doon am na yaay yoo xam ne dañoo couverture seeni doom toujours ñu ngi leen teg bër rek ci seen sëyukaay lu ñu manqué daw ñëw wax ko ñu yëkkati ko ndànk def ko te dara du yëngu dëgg la duñ ko booleeg wax mais am na ci yaay yoo xam ne li ñuy digal seeni doom boo ko buñ la ko joxul ñëwal nga toog buñ la ko kiiwul ñëwal nga toog dëgg la loolu amul benn kii jariñu la dara daal amul sens ndax nit sa doom da nga koy sëyloo ndax suñu maam yi loolu lañ xamoon sëy ba dee sëyu léegi yi dafa uteeg sëy bu njëkk ba sëyu léegi yi ñun dañoo fekk suñuy yaay jël li metti yépp nangu ko dëgg la yanu ko ba mu oyof ñun ñu doog a yegsi ndax suñu yaay yi dañ daan nekk ci kër nekk ak seeni goro ci jamonoy dépense bu tuuti dañ leen daan xëy jox téeméer si nga jënd ceeb jënd ci duuliñ jënd ci lépp boo waree fonde yaay suqal sa bopp sa dugub dëgg la yaa koy arawal sa bopp lépp yaa koy def dëgg la teg sa fourne togg ko jox say goro mais xale yi tey ñëw fekk fi ay gaz macha allah fekk fi dund bu neex bu stable fekk fi kër yoo xam ne lépp karo la mu am nga ndam jànk ca kër maa la ko wax def lépp jamono soppeeku kon yaay yi nañ roy si suñuy yaay ndax suñuy yaay yi dañoo muñal suñuy waajur dëgg la ba fii tey lu ñu am tey ci muñ moo leen yegge foofu dañoo fàtte démb nañ fàttaliku démb te yaay yi tamit ma leen di digal maa ngi wax yaay yëpp ne macha allah ay jàmbaar lañu ci seeni doom mais nañ gën a jàppale xale yi ndax xale yi matuñu dañoo te bëgg nañoo sëy de ku leen jàppale ñu sëy toujours yaa ngi sëy de mais am nga koo xamante ne mu ngi lay influencer di sol sa xel loo xam ne boo toppee moom lam lay digal sa kër doo fa def loolu waaye tam des fois koo xamante ne xam nga tey du ñëpp bëgg ku leen yedd du ñëpp bëgg ku leen wax tegee leen fii jaay leen nii doxale leen nii tey mën naa gis sama moroom di doxale noo xamante ne jaaduwul si kër macha allah ku si mel ni sama xarit boobu di Fandiaye madame Thiam Fandiaye Endo mu ngi fa limbul di sëy macha allah mu dem fekk fa famille di fa def lu mu mën ak lu mu mënul xam nga dañuy war toujours nee nañ tey ji boo déglu am na ñoo xamante ne xarit yoo xam ne dañu ne influencé da nga am problème wala nga am lu ndaw ñu ne la nangamal wala defal nii mais ki lay woo ki la gis ngay sëy mu bëgg sa sëy baax rek moo lay woo ne la su ma sañoon kat nga defee nii nga dogoy mais loo si teg waaw après looy def lu la neex doo si dara suba boo waxee ñu ne il faut dañu war a wax moom wala dañu war a def dañ ko war a expliquer ñaata yoon tamit dëgg la ñaata yoon xam nga li ñu dund lool seen biir kër dafa bëri dañu bàyyi xel te jéeg day nangu ñu koy wax jéeg day nangu bu dul jéeg sax waaw bu dul jéeg sax nit ku baax day déglu conseil te ki la bëgg moo lay conseil tey su ma neexoon ma gis la ngay doxalee noo xam ne sa néegu see jaaduwul ma gis la ngay doxalee si biti noo xam te ne jaaduwul su ma la wooyee ba nga ñëw ma wax la bëgg la lu baax moo tax mais su ma ko waxee yaa ngi xool ne xoola xam naa ki bëgg na ma def nii ndax mu jël sama place wala ni kii bëgg na ma def nii ndax bëgg ma koy toggal wala ma koy fóota wala ma koy raxasal seen xel mooy xalaatee fu ñaaw njort la ak ñaaw njort kese ak ñaaw xalaat tubaab bi sax da ko wax ki aime bien châtie bien nag lay critiquer critiquer wu la ngir bëgg laa critiquer ñu ci bëri nag dañuy critiquer ngir génne say ayib dañ naan nit bu la xasee génne sa ayib moo tax waaye yàlla bu la xasee xaw ma lan defar laa tax xaw ma lu ko olof bi waxee am na ñoo xam te ne ngir génne critique gu jàmbur jikkoy jàmbur rek bon loola loolu moo si jublu dëgg la am ñoo xam ne maanaam nit lañ boo xamante ne mënuñu gis nit ku nekkul ci yoon wala nit koo xamante ne jàpp na ne li muy def yoon la fekk rek du yoon ñu doon nit ñu baax rek di la woo di la conseil su ma sañoon nga def lii su ma sañoon nga nangam te bu doon ñoom it loolu la ñuy diggal seen bopp bu doon seeni doom it liñ la wax bu doon seeni doom loolu lañ leen di conseil dëggu dafa nekk ci ñoom en tout cas li ma mën a wax jéeg ji nit ku la woo ne la téye sa sëy góorgóorlul defeel nangam defeel nii téye ko waaye ku la woo ne la
su ma doon dëgg la xamal ne bu doon moom du ko def nañ ci bàyyi xel bu baax a baax lam dul def rek la lay digal su doon man la ay bu doon man la su doon man la dootu ko defat su ma joxul du ma ko jox suukaru ko su ma nangam su ma dëgg la bu doon man la bu doon moom la du ko def dëgg la bu doon moom la du ko def du fi jeex dëgg la ñu bëri nit ñi ne suñu teg seen bët li si may naa am dëgg la ba ñu yàqu ko ngir jël li may naa am wala ñu toogee place bi nga xam ne may naa moom la ko yàlla teg li da ngay nangu loolu lépp ci ñàkk a nangu la loolu lépp ci soxor la ci iñaane nit du fi jeex société sénégalaise lañ ne mais yow yaa war a muus jël sa xel bi bañ ci def muus dëgg la tijji ko bañ si def kii dafa ma digal lii parce que bañ si def bëgg na daal man lii rek wala mu utuma wala nangam xam nga dafa am yoo xamante ne il faut nga koy nangu nit ki day nangu ñu koy wax la waaye itam am na ñoo xamante ne dañoo nekk si kër jël ñu seeni goro def leen yaay mais ñeneen lañ jël def leen goro lu ñu am ñoom la ñuy waxal lu ñu am loolu ñoom lañ koy jox seeni wéjur ñoom la ñuy dégg wéjur ñii ñoom la ñuy dégg xam nga tamit kër yi si am dafa bëri société bi li fi am dafa bëri ñu si bëri dañuy toog billaay wallaay di jooy loo xamante ne yow dalay leer ne la may jooy yow sa bos sax gën a pire c'est que xam nga loolu yëpp goro yi ñoo war a bàyyi doomu jàmbur la doomu jàmbur la jiñ dëkkee moo waral goro yi naagu ndax nit bu ko sa doom takkee ba indil la doonatul jàmbur bu defee lu yoon taaj ko ne ko lii nga def kat bugguma ko sama kër bu ma ko gisati del doxalee nii di doxalee nii jàppee ko ni doom mais boo ko ñooroo bàyyi ko ci liberté bàyyi ko ci li ko neex danaan ma nit lu ma neex laay def lu ma neex laay def ndax jikko yi bokkul am na yariñ yi bokkul goro yi tamit jikko yi bokkul am na goro yoo xamante ne ni loo leen def mugal boo leen mugal dañ koy supporter mais am na ñoo xam ne boo leen gajjee la waaye gis nga jigéen ju baax warul dugg ci këram di sëy jël ca koñ ba ut fa beneen goro dëgg la waaw jël sa goro tegee nee wax nga loo xam ne looloo fi ne looloo fi ne jël sa goro yàq ko respecté woo ko ut keneen koo xam ne moom nga gën a jox cër sa goro ndax lan si na ma koy gisee man ndax mbubbam dafa oyof nga seet borom bu mu am valeur te xam nga lan moo garaaw ci goro yi jël ko gën ko valoriser sa goro mais loolu yëpp man tool bi yëpp ki ma ko teg mooy ki nga xam ne mooy sa jëkkër ji la takk indi la ci kër dëgg la kese ndax yow bu fekkente ne respecté nga sa yaay teg ko fi nga ko war a teg jabar du ko yab yow yaay valoriser sa yaay pour ñu valoriser ko mais boo jëlee sa yaay ñàkkal ko fayda ku ñëw ci kër ga ñàkkal ko fayda te benn affaire sax dafa am gis nga nit mën nga bëri jikko mën nga réew maa ngi jégalu ndax ci plateau lañ ne mais waxuma loo xam ne waruma koo wax dañuy waxtaan li ne ci biir kër yi mën nga bëri jikko mën nga ñàkk yar tegu sax duñ dégg mais mën nga ñàkk yar mën nga réew waaye goro bi nga xamante ne moo la jural jëkkër donte da ngay ngistal si sa àddina ngistal war na la waaye jël sa goro def moo sa febarekaay sooy wax ba mu ñëw noppi nga su rombee nga jëw ki ni nga ko jéppee kii nangam di tooge sa goro bi nga xam ne moo jóg sa jëkkër lu am ci kër ga nga génne ko ci biti est-ce que xam nga ne boo ko defee sa goro daf dina ñëw yow ba soo amee goro sa goro def la koy gën amul dund bor la bu ñuy fayantoo rek bor la bu ñuy fayantoo may nuyu kenn de passage ki nga xamante ne day mag ci man ndax moo njëkk sëy ci kër gi muy Aïda Cissé bu koy nuyu de passage muy jéeg boo xam ne moom day defar rek mënoo gis ñaari nit ñu raayante mënoo gis ñuy xuloo tey fet day am waree jëkkëram yor 1000 francs sa jëkkër yor 15000 sama jëkkëram yor 30000 kenn du xam ka ëppale la maas lépp lay boole téye dem duggi maanaam waxuma ko ngir dara ndax defaluma dara jéeg la may jéeg mais dañoo nekk ci plateau ngeen dugg fu am solo moo waral ma koy bàyyiloo xel képp kuy jeeg bu nekkee ci kër na defar yàlla boo fa nekk ak say pettor waaw nekk fa ak ay jigéen kër goo xam te ne ay jigéen kese ëllëg a tax te téyewaat goro yi te xam ne tuma noo téye sa goro bés dina ñëw di nga am goro sa goro téye la loolu da xam nga sa foofu xaar day feeñ di la takk day dox ba xam ne da nga yab yaay maa la ko xam nga te xam nga loolu dafay am souvent des fois tey nga nekk si kër nga ne kii de ay njëkkeem nangam wala kii nangam fekk yow xam nga nit mën na xaslu nit si doxalinam parce que tey mën nga ma gis man may naa ma baax yaru sëg bi di def du leen su ma génnee si biti mais su ma duggee sama biir kër nu ma neex laa fay comporté woo tey jii taaware bu génnee si kër gi ne may naa nu mu mel nangam ak nangam yow doo ko gëm parce que sama doxawaayu mbedd mi la yow mbedd mi nga jël def ko ne kii moo baax mais alors que du noonu gis nga ñun loo gis lu nekk boo si tricher tey bu subaa day feeñ jikko kenn du ko nëbb ala kulli haal day feeñ anamu tey
seetaan naa fi théâtre boo xam ne ñëpp sekkee nañ ko. moo ñu mag fuuf ndey si. nekk ak gorom si kër gi di def lu ko neex. lu ko neex. joxu ko mu lekk bu ñu teg mu yëkkati yóbbu. ndox bu ñu tegee mu yëkkati yóbbu. jëkkër ji indi ko. ci kulo jëkkër gi ñëwee mu nekk si nopp bi di ko sol ba jëkkër ji foofu mere fa yaay ji ana mu ñuy jubboo tey lu ko yàllaa ko weer. baalu sama yaay mu koy baax di ko ñaawal mu yem si. kenn xamul. yàllaa koy weer day feeñ goro boo ko yabee. na ànd ak dal rek. noppi dina seetaan bañ a defanteeg yow. doo taar nit dina yem si loo koy def. dëgg la bul sëy yu bari nag looloo koy tas. ne ci kër yi di kokkali goro yi. te sànq maa ngi koy wax ci wax nañuy bàyyi xel mag ñi ci kër yi. ndax mag ñi wéruñu de. mag ñi wéruñu. mag ñi génn non dañuy kokkali c'est vrai. dañuy kokkali dañu leen di kokkali di leen ñaawal. bëri na wala nga waxal moom ñaari baat wan ko ginnaaw mu jay la. wala mu def la ngóobi la comme yooyu ñuy def. xale yi dañ koy def soo koy def nag foog ne kenn xamu ko. am na ñu bari xam nañ ko. dañ la bàyyi si mais muuslu sax gis nga jigéen da ngay muus. si goro mooy neexal sëy de. xam nga sànq dooma wax na si wax ne. mu ngi jël exemple nee na ki nga xam ne jëkkër dafa yor 30 000 kii yor kii 15 000 kii yor 1000 francs mu boole dem nduggi mais dama naan toujours sax jéeg bu baax buy sëy bu it jotee lu mel ni tabaski wala korite bu yoree xaalisu boppam war na mën a dem ndugg ba mu baax mu riig teg ndax nag ñi ca kër ga dofuñu ndax boo nduggee ba mu baax teg say boisson teg say teranga lépp dinañ xam ne lii kenn joxu la ko te kenn ku ne dina wéet ak yow am lu mu jëflanteeg yow maa la ko wax ku gañe yow moo tax jéeg da ngay muus gis nga boo nekkee si kër yoral say loo mën ci lu baax rek defal doo perte ndax loo def ci lu baax na la leer ne kër ga ñu ngi la teg bët ñu ngi la bàyyi xel dëgg la te loo def ci lu baax ñoom di day tourné ci yow day tourné waat ñu noonu bu ñu lay defal yéene la ñu am ci yow yéene la ñu am ci yow dafa am ñoo xamante ku si mel ni tey Xadi xam nga kooku dama jël exemple parce que gisoon ñëpp ko xam xale bu muy goro tante lampa maa ngi nuyu tante lampa bu baax a baax moo tax def lu baax rek a am solo tey jii man dëkku maax moom xaw ma ni mu mel dama ko daan dégg ñu koy waxtaane rek mais bés maa dugg seen kër yam sax nga tey mën naa ñëw see si kër jooma joo moom tàmm na pose ongle tàmm na xef tàmm na bañ a liggéey bu xëy dee pose ongle am wala bu jël liggéey boppam liggéey kër gi du si laal dara di def ongle am def silam def léppam tëdd ba 1 heure jóg maa ngi teg bët weeru koor xam nga jigéen mënu woor weer maa si teg bët man maa si yam mu jóg xale bi dafa yeewu jubal si waañ mu fekk ko muy liggéey da doon liggéey dafa jàppoon ñu liggéey de mu fekk fa nekk diw mu nekk naa mu ne ko man de xam nga la laa bëgg arrêté loo nga defaral ma tuuti kii ak lële dama bëgg a ndékki comme tey ooruma dafa yàllax li mu doon def dem nekk si la nga xamante ne moom la ko wax mooy li ñuy wax sëy muus la tey ñooñu lu ñu am lu ne lu ñu jënd lu ne moom lañ siy xalaat maa la ko wax seen bopp jox ko maa la ko wax muus noonu gën a muus moo la daa xasee am na ñoo xam ne bu nit ne salaamaaleykum ci kër ñu ne ñokket waaw kay daw dem uti ndox jox la nga naan udil la teraanga toog waxtaan ak yow mais am na si jéeg joo xam ne remarqué wuñu sax wala ñuy bàyyi xel membre yi nga xam ne dañoo bokk si biir seen famille jëkkër faale wuñ leen ñoom daal ku ñu faale ñi ca kër ga jéemuñu sax xam léeg-léeg nit ñëw diw nuyul kii kal la kii de xaw ma ko te da nga fekk si kër gi chaque jour nit booy sëy si kër da ngay bàyyi xel famille ba ñu fay ñëw ràññee leen ak ñi fay ñëw ak gan yi bu ñëwee buy dem da ngay recevoir nit bàyyi nit ñi xel ndax teraanga du tuut nit ñëw sax nga recevoir ka jox ko fu mu toog nekk noo def bàyyi jàmm yëkkati ndox may ko mu naan sax teraanga la dëgg la mu ngi noonu donc ñun xam nga dafa am loo xamante nit ki dañ la siy tàggat tey jii bu la sa yaay yareewul noonu même bu la sa yaay yareewul doo ko tari sa yaay yareew la noonu amaana yareew la ko mais nga ñëw si kër gis nit ñi def lu baax jéema def lu baax ñoom mais jooma day ñëw si kër fekk ñi ngi def lu baax mu ñëw ñu ne jooma yow yareew ñu la loolu kon waroo ko def jooma yow itam ana nga yareew ñu la loolu doo ko def yow est-ce que bëggoo lu baax tamit déggoo li ma la wax lu baax nangu naa si tricher doon tricherie doon tricheur ci lu baax surtout ndax defe naa kuy roy lu baax di tricher bés dina ñëw xëy na yàlla ne kii kat bëgg na def lu baax xaaral ma jëm ko boole ci ay jukkoom ndax dama naan lu bon kenn waru koo roy lu baax lañ war a roy dëgg la ñëw naa ci kër amaana bi may ñëw ci kër gi indaale naa samay jukko indaale naa samay melokaan jukko yoo xamante ne macha allah du jukko bu nit ñeen naw loolu dëgg la ma gis wuuda yor jikkoom joo xamante ni di sëy rek te yàlla tax doon jigéenu sëykat
wuude bu xëyee dem na marché wuude nduggi na xool na xale yi li ñuy lekk xool na gorom li muy lekk bale na mu ngi ci raxas dus bi mu ngi ci lépp man ma doon ku tayal a tayal ba nanguma dara ma ne wuude mi kat lii muy def muy jigéen may jigéen dàquma ko bu xëyee dem marché maa ngi ci duus bi moom bu jógee ci duus bu ma jógee ci duus bi maa ngi ci raxas ndab bi donte moom mooy togg mais dinaa duggal sama loxo ci kër gi ba ñëpp xam ne donte dañ naan day tricher wuude day tax bay def naa nga bëgg naa suñ ko waxee tey wax ko suba gannaaw suba duñ ko wax dinañ xam ne kii kat bi nga commencé changer c'est grâce à wuude jéeg bu baax bi ci kër gi di defar mu la changer loolu man taamu naa loolu boobu tricher di surtout baax na am na si ñoo xamante ne tey dañuy nekk si kër su këru koor jot comme ba léegi si biir thème su këru koor dafa am ñoo xam ne dañuy nekk si kër tey ji yow jooma jiitu si kër gi man ma ñëw topp si tey bu ma ñëwee fekk jooma deful dara lu baax deful geste bu rafet sax bu baax sa defu ko man ma ñëw tey di ko def yow yaa ngi toog naa xoola mu ngi def lii de bëgg yàq sama der la wala bëgg nangam bi ma ñëwee ni ma toogee noonu la war a toogee est-ce que tam war na tamit ñun ñu dem sëy ji fekk fa jëkk fa fekk jeeg ne comme kii ni mu toogee noonu laay toogee loolu fa kañ ngay am way loolu moom du jikko yu baax parce que jikko du mag ñi dañ naan jikko du ganeyaan dëgg la ci buntu ba la lay xaar boo yàggee te wuy si woo ko moom moo lay fekk ni la maa ngi taxaw rek ma fàtt nit boo ñëwee ci kër fekk fa ku la fa jiit te am ay melokaanu boppam yow moom jikko bi nga xam ne moom nga yor muy sa jikko bu baax doxalal rek dëgg la gis nga boo doxalee ci jikko boobu ba ren ji déwén moom da lay jéem a roy mooy li jooma wax da lay jéem a roy ndax danaan kii ma fekk si kër gi kat ñëw na fi am fi toogukaay bu dëgër boo xam ne man mi ko fi jiit aw ma ko njëkk yi ñëpp jox ko bopp pour lan naa jéem a mel ni moom waaye yow tamit yow mi nga xam ne yaa ñëw ci kër gi fekk si fi sa mag mu am nu mu mel yow it boo ñëwee ak say jikko yu rafet donte moo la fa jiit jéem ko ci changé léegi nag daa am jéem ko changé ñëw bëgg a wan ne maa fi ne bëgg a wan ne maa la gën a sawar maa la dàq maa la dàqali te nit sëy fa fukki at jiit la fa ñëw rek nga wàccee ko bàyyi xel ci loolu ci bàyyi xel de mais nag doon si sa ñàkk fayda lay doon ndax boo sëyee ci kër fukki at nit fekk la fa ren gën la toog place bu baax sa ñàkk fayda la dëgg la nit da ngay am ak doxalin da ngay am fulla bul nangu jéeg fekk la ci kër di foqati li nga moo dëgg la bu ko nangu surtout waaw moo tax ñuy wax toujours rek ne bu kenn na ñëpp ku ne fa nga ne muy sa sëy ñàkk a nekk sa sëy defa lu baax ndax tey ji imagine tey ma nekk Jama TV suba tey ñu jëm ma beneen télé bu gën a élevé Jama TV ma dem liggéey ji fa luñ naa wax buñu dee ayoo kii de moo nekkoon Jama TV macha allah dafa daan def lu baax rek da daan def lii da daan def nangam kon na ma bàyyee feneen ak na ma ñëwee fii ak ma jógee fii feneen fa may demaat moo ñu ne way boobu foo mënti nekk na way bi rafet foo mënti nekk xale sa tàngu tubay sa way rafet tey yaa ngi dem si bureau fekk ñu ñett ñu nekk si bureau ba di liggéey ku ne ñu jël la teg la sa bureau chef bu ñëwee yaa ngi woon chef bi ne ko man maa gën a liggéey yaa ngi jóg xëcc fii di teg fii di xëcc na le ñaa ngay toog amaana ñoom ñaa nga toog ñoo la gën a mën sax liggéey bi ñoo la gën a maîtriser mu ngi noonu lépp si lépp mu ngi ci kër yi la rek li ngay wax mu ngi ci kër yi laa la lépp jour li teg ci bët mu ngi fépp mu ngi ci place su liggéeykaay yi surtout dëgg la fépp da ngay gis nga xam ne day nekk fi muy liggéeyee mooy pionnier bi dëgg la lépp lu fa dox moo ko doxal gis koo xamante ne day mel ni ab jooma amu fa njariñ dëgg la yaa ngi may dégg bala moo mën a wane ne liggéey na góorgóorloo patron bi ñëw ngis tal lay liggéey waaw mu ne la man maa lii wala maa la lee fekk moom sax moom xam na de wala bàyyi si biir xam nga tam comme ni ñu koy waxee toujours tey ji jigéen yóbbu si koor seen jëkkër dañuy xam lañ siy jublu mais ñeneen dañ leen bàyyi si biir xam nañ ne yow boo defee lii nga si jublu sa jëkkër gis na la tere na la ba sonn nangu woo dégg si nga def lu baax nga bañ su koor jot ngay da nga yóbbu si koor xam na lam si jublu ñoom dafa ñu la jàppale dëgg la góor ñi ku si sa jabar baax xam nga dëgg la ku si sa jabar bon xam nga ñoo dox ku si sa jabar yaru xam nga ku si sa jabar réew xam nga parce que dofu ñu jinne jàppale dañuy tëx-tëxlu di gumba lu bañ a xam léttu ay dégg moom mais xam nga gis nga ci kër kuy sonal sa yaay wala xam nañ sa yaay place xam nañ lépp dëgg la mais pataara boobu tamit xam nga tamit des fois tey exemple tey nga yor ñaari jabar xam nga tey ñii da nga yor benn jabar ñii ñuy def lu leen neex si kër mais tey benn jabar nga yor ñaari jabar exemple sa jabar bi nekk fële kii nekk fii kenn gisantewul sa morom kenn xamul sa morom lu muy dundee tey aaw bi ñëw indi lii si na boo ko de wane woo ko de ñaareel bi ñëw indil la gas neer indil la lépp nga filmer ko sama ñaareel bu baax bee ngi nii moo fi indi lii nangam ana ba aaw ba indi xeeb na ko wanewu ko lan moo tax loolu jooma
doon na lu ñaaw a ñaaw. kay nag ma wax la benn affaire. kër yu bari tas na. góor ñee ko tas. góor ñoo ko tas de. dëgg la des fois goro yi des fois njëkk yu sikk yi. dëgg la mais góor ñu am jabar ñaar surtout. ñu si bëri seen kër. ñooy ëpp coow te ñoom ñooy cause bi. ñooy cause bi. ñooy de dañoo yor ñaari jabar ba nga xamee ne mënoon lañ la yemale. loolu day ñaar sural sa bopp. di nag bopp di yéen waaye lu mu gis nga attan na ko xam na ko. yow leer na leen ñaari jabar boo ko yoree jeng. dëgg la te boo jëngee yàlla mën na la dugal sa fan ba amul woon mu ñëw yemal ci kenn waaye ñaari jeeg nan lañ lay mën a joxe suukaru koor. kii gis nga ne jesneer la. nga war a jesneer bàyyi vaccin bi. baa nga bàyyi jesneer bi yooyu la ñuy si jeex yooyu la ñuy def am na gaay minimiser sa soxna. dëgg la yow amaana boo ko joxoon njëgu jesneer mu wane jesneer la ko jox la wane. dëgg la la ko jox la wane jox la yóbbu kese parce que am na ñoo xamante ne tey seen jëkkër yi amuñu de exemple seen jëkkër yi amuñu mënuñu ñoom dañuy dem taaware man kat dëpp koor gi ñëw na dama bëggoon yóbbu si koor koor am ñu koy xeexle bëgg loo ma jàppale rek dimbali ma si nga yëkkati jox ko mu dem si jooma man dama bëgg yóbbu si koor koor damaa bëgg nga lebal ma temps mu lebal la man du ma leb da koo duma jàpp àbbi du ma ñaan ndax ko si koor koor mënuma ko ba yàlla di ma ko ba mënee gan ma def ko mais du ma lebi mukk si loo xamante ne mënoo ko dëgg la. joxe ko si ay bor ñi nga lekk ko ñi di la jaabante ni ba bien loolu su uñu sa sutura la te jaru ko sutura ko jarul loolu tamit mu ngi noonu ay ca yéen tam ma ngeen participer 78 116 sama téléphone am na lu si amaat xam nga keroog lii defoon ngeen ma ko sama téléphone am na lu si am xoolee ma sama téléphone ndax c'est pas normal ñi bëgg nañ dugg bëgg nañ participer bëgg nañ aussi dugg si li nga xamante ne moom mooy si émission bi joxe li nga xamante ne en décharge baax na Aïcha mu ngi noonu dugg leen mën ngeen participer yéen itam numéro téléphone baa nga seen bas écran 78 la 116 82 38 ba léegi sukkaru koor tey nit ki am benn soow dooli ma ne la am naa soow kat wala am naa pot bu mag bii xam nga lii tey koo ko yóbbul dooli ma bii siwo bi koo ko yóbbul def araw bu baax def ko si siwo jël sa soo dooli ma bii boole ka si def na caakari sukkaru koor maa nga yóbbu lépp sukkaru koor lu ko xew am nga soow ni la sa soow dooli ma yóbbu ko sa goro ba mu neex am nga sa pot chocolat boole ko si bu demee buy ngal sa tàngal maag sa meew ak sa maa la ko lekk na fa fa toog amuñu lu ñuy xeeb koola dooli ma sa boo ko amee man la yóbbu ko dooli ma moom xam naa kër jébu ko yóbbu sukkaru koor moom neexa naa am wujje soo bu neexa naa bi dañ koy naan mag ñi dañ koy naan xale dañ koy naan ko bëgg te ba pare dafa am yoo xamante ne ay ferñeent ba pare am na si ñoo xamante ne mënuñu naan soow bu am sukkar ñëpp lañ si wóoraale am nañ meew boo xamante ne dafa am sucre am meew boo xamante ne amul sucre am soow bu am sucre am soow bu amul sucre bii nag moom booy laax korité baa ngay defar laaxu àjjuma rek jël ko def sa laax rek jëlal la sotti ma jarul du defaraat kenn du si defaraat daa noppi ba pare da ngay ñu utiliser dañ ko defar ba pare tegal la ko da ngay ñëw rek daal di yóbbu donc yéen ñi nga xamante ne aussi yéen joxe sukkaru koor bu leen si fàtte dooli ma ndax peñe bu mu àndul du riche ñoom loolu leen yàlla bindee gis nga lañ def leket ga lañ def comme mandaga xam nga leket tey yaay ware leket li si am dafa bëri xam nga tey jéeg ji dañuy jël di nduggi ji nga yor sa mbuus sama saa yi moom taamuñu leket yor sa mbuus mbaa nga yor sa peñe mbaa nga yor sa leneen mais leket li si yàlla moo ñaale lépp li ñuy wax ne jéeg buy dem marché dafa war a yor leket parce que leket bi mooy sutura si te da ngeen duggee pare yanu ko kuy xam li nekk si biir mbaa nga dugg pare muur si gar bokk ko kuy xam li nekk si biir donc leket li koy suñu borom moo ñaale moo bëri jéeg yéen tam booy te li tax ñu taamu leket bokk na ci de day law dëgg la day law dëgg la kër ga bu amul dépense saa yoo xëyee yor nga sa leket donte som bi ngay nduggi dëgg la soo xëyee suba di nga nduggi maxlu saal gannaaw suba maxal gannaaw suba ba nu muy yéegee day law dañ ko taamu jéeg ji am na solo dañ ko si taamu waa doole ma dafa ñu de jël nañ ko teg ko nii ñoo dox dara jotu leen ñu leen di nuyu baax a baax ñoom itam ba léegi si sukkaru koor waaye itam thème bi dafay continuer di wéy ba semaine bi jeex incha allah yéen ñi nga xamante ne yéen seetaan am ngeen ci wàll boo leen bëggee suba xam naa tey moom c'est trop tard tey moom xam naa du kenn du mën a dugg ndax maa ngi di tàggatoo suba incha allah à partir de 17h ngeen préparé jël seen téléphone bi li si am man dinaa ko saytu bu dee chargé ma nga yóbbu sama kër chargé ji ko ndax ñi dañ ma yeb ayca mu ngi noonu def dernier tour table taaware lan ngay wax ñi nga xamante ne tey jii si tey ñu ngi préparé pour yóbbu sukkaru koor li ma leen di wax mooy toog xalaat rek gën a xalaat gën a góorgóorlu def li nga xamante ne sa poos moom la àttan bañ ci am benn problème bañ a dem àbbi pour teraanga ji gën a yaatu dëgg la nu mu toll rek nga xam ne lii la sa poos tollool te lii nga àttan nga def ko
ndax suukaru koor dëgg la du force day neexal day rettaxal rek mais du force dëgg la macha allah lan ngay tàggatoo ba suba incha allah. xanaa di santaat rek di gërëm di la sant bu baax yow nag si plateau bi ñuy ànd ak yow saa su ne dëgg la macha allah di nuyuwaat ñëpp di leen jaajëfal lu baree bari di leen wax ne nañ soppante bëggante jàppalante ndax àddina amul solo di profito nag di si nuyu samay xarit macha allah du ma lim ndax bu ma limee juum dëgg la di leen nuyu di leen sargal bu baax a baax di leen ziyaar ci weeru sell wi weeru màgg bi dëgg la di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen macha allah macha allah man it mbégte laa amoon rek feggu ak yow aussi plateau bi ma daal di gestu si doom nday dernier table tey ñi nga xamante ne tey ñooy yóbbu sukkaru koor tey su ñuy waxee nii am na ñoo xam ne ñu ngi préparé de pour yóbbu ñi ñaa ngi ñëw toog seen saal gàngoor gaa ngi ñëw maa la ko préparé yóbbu sukkaru koor gi tey daal ñi di yóbbu sukkaru koor li ma leen di wax mooy yóbbu nag mënul ñàkk ndax danaa nga jigéen la day neexal sëy dëgg la waaye day dëgëral sëy dëgg la mais nañ sóoraale ne li ñu yóbbu tey déwén war nañ ko yóbbuwaat wala lu ko raw ndax dinañ ko mën dëgg la yàlla na leen ko yàllay may amiin yaa te it buñ koy def buñ yóbbu tama buñ yóbbu musique nañ ko def si sutura nañ ko def ngir yàlla tax ndax yàlla yiw yi mën a wàcc seen kaw ndax boo defee te yàlla tax yàlla lay fay dëgg la di la santaat wax dëgg neex yàlla di la gërëm ci bokk bi nga xamante ne ñu ngi koy bokk plateau bi boobu ba tey te dara ñaaw dëgg la di sant sama mag ji toog waaye wax dëgg neex yàlla du ma toog ci plateau boo jógee fi te sant ba ki nga xamante ne daa yor sama doom bu rafet yarin bu rafet dëgg la ku si nekk ku ne xam nga ne doom daa sax si xol ku jël sa doom joxe ko bi mu nekkee xale mu nekk ci kër maamam def fa 4 ans kon sant sama goro war na ma sant ko gërëm ko ndax téye na xale bi téyin bu rafet waaye di sant Aïda Cissé di sant Wuude di sant Awa Diaw di sant Issa wax dëgg neex yàlla jéeg jooj nga xam ne moo mujjee ñëw waaye defal na lépp mu rafet ñaawalul dara billaahi ma leen koy sant ma leen di sant bu baax di leen gërëm waaye di sant sama borom kër moom mi ma bàyyi chaque jour may teew ci plateau bi bu ko neexoon tey du ko def waaw jéeju bu dee ban na sama amoore maa ngi koy nuyu di ko sant waaw di ko ñaanal daal mu ngi noonu macha allah monsieur ñu ngi lay nuyu baax a baax yow itam di la sant ak gërëm ndax ñeen na la saa su ne rek mën nangu soxna si teg ko fii ci plateau bi bokk ak ñoom bu la neexoon ne koor la ñu nekk bul dem ndax danga may defal ndogu waaye tabaarkalla ziar naa si baax a baax man itam di am toujours mbégte ak contentement di bokk ak yéen li nga xamante ne moom mooy plateau bi comme ni ñu ko waxee plateau bi saa su nekk rek nañ si ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw si plateau bi vendredi bi passé gis ngeen ne Tata Marème moo fi nekkoon ak Rama incha allah rabbi vendredi bu jot bu sooba yàlla noonu lay demee bu sooba yàlla ñoom ñaar may naa leen loolu ndax Tata Marème samedi bi chaque samedi ñoo ko daan bokk di def mais bii moom koor gi la macha allah ma ànd seeg sama ñaar ñii rek lundi incha allah ba jeudi bu sooba yàlla ndax mu xaw a am tuuti voilà harmonie yaa ma gën a xam mu ngi noonu maa ngi jaajëfal bu baax a baax di leen béggee bu baax a baax macha allah di wax ne aussi mbégte la ak contentement toujours saa bu obligaté rek ma daal di ñëw defal leen li nga xamante ne moom mooy seen émission bu mag bi di Mayna Show di remercier partenaires yëpp macha allah waa dolli ma remercier Darou Salam textile Global textile sant yàlla ki nga xamante ne aussi moom mooy Mbaye Style Baye Souley ñoom Xaadim ñoom ñëpp maa ngi di jaajëfal bu baax a baax di leen remercier waaye itam kenn Nafika ak nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye maa ngi di jaajëfal bu baax a baax di leen remercier di gërëm ak sant sama yaay Diop Gana Tabara maa ngi lay remercier bu baax a baax yow itam remercier sama rakk yi nga xamante ne ñoom laa bàyyi kër ga toujours dama koy wax nee naa saa ba bougé rek ñoom ñoo ma ko may su leen neexoon su ma naree génn ñu ne ma bu fi jógee na jëlal say doom nga yóbbaale ma def ko ndax maa leen jur waaye itam macha allah mention spéciale à vous maa leen di remercier bu baax a baax di leen jaajëfal yéen itam téléspectateurs di leen jox dig daje ba suba incha allah waaye remercier naa ñi nga xamante ne ñëpp noo nekkoon ci technique bi jërë ngeen jëf merci beaucoup